Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. vidéo bi nag bu am solo la ba léegi dañuy dellu rek ci English pronunciation bi nan la ñuy def ba mën a prononce bu baax a baax. vidéo bi nag dafay aju ci benn lettre bu ñuy wax H mu nekk boo xam ne niñ koy liiree dafa xaw a am wuute waaye mu ngi aju tim ci vocal yi nga xam ne ñoo ci topp muy soit muy a muy a wala I muy i wala i muy e wala o ba léegi muy o nan lañ koy liiree nag dafay xaw a am wuute bii nag leçon bi dañuy concentré wu ci bu fekkente ni h bi dafa ñëw benn ci yooyu topp ci ñu xool nan lañ koy liiree ci anam yu wuute beneen bi ci toppaat day aju ci th plus benn ci lettre yi th boo xam ne a moo ci topp wala th boo xam ne I moo ci topp ndiki noonu th boo xam ne i moo ci topp waaye th boo xam ne itam o moo ci topp nan lañu koy liiree te baat bu ñu ci indi dinañ ci indi exemple dinga ko comprendre bu baax a baax ci vidéo bi baat yi nag mën na nekk loo xam ne miin nga ko waaye terewul ne mën nga ci jàngi exemple yu am solo ci bi ñuy njëkkee nag mooy h bi bu fekkee a moo ci topp bul ko ragal waxal xaa lañu koy liiree bu boobaa ci yenn côté yi am na yoo xam ne nag dinañ ko liiree beneen anam waaye dinañ ci agsi ok exemple comme ñoo xam hat mooy mbaxana exemple mu ne today is sunny tey dafa tàng lool I will put on my hat mooy dinaa sol sama mbaxana mi sunny bu fekkee dafa nekk ci jamono ju tàng sun nag mooy jant ok wala ñu am beneen baat had mooy amoon had ba léegi gis nga h plus a est-ce que h I la ñuy wax noonu had mooy amoon ku ne ko mën a wax nag exemple ma ne I had a headache yesterday I had a headache yesterday I had a headache mooy bopp buy metti yesterday mooy démb yesterday I was sick démb dama feebaroon yesterday I was ill démb dama feebaroon ba léegi beneen baat bi muy happy mooy bég mooy kontaan happy fii tamit gis nga ne lañu wax waxuñ hey waaye comme happy muy bég exemple ma ne I am very happy for your help waaw bég naa lool kontaan naa lool ci sa ndimbal gis nga happy comme ni ñuy waxee happy new year mooy anem jàmm kon baat bi mooy happy du happy wala du happy muy happy moom itam lañu koy liiree wala beneen exemple wala beneen mot boo xam ne bi lañ koy liiree comme has bu dee ni man la duma wax has bu dee ñun la duma wax has bu dee yéen la wala yow duma wax has waaye bu dee ñett ñi des muy kenn ku góor wala kenn ku jigéen wala loo xam ne nekkul nit bu ñu bëgg a wax am na dara dañu naan has exemple ma ne la she has a boyfriend doesn't she mooy moom am na far de wala ma jëfandikoo benn question tag si mujjanteel ga ba léegi bul ko fàttee she has a boyfriend mooy am na far he has a girlfriend mooy am na gel ok beneen baat ñu amaat ko boo xam ne ci ñu liiree ko comme half fii nag L bi duñu ko liir dañu naan half L bu ñëwee gannaaw F duñu ko liir wala L bi duñu ko liir half mooy genn wàll xaaj exemple ma ne cut it in the middle then give me the half fii ñaari baat yuy firi genn wàll wala ci digg laa jëfandikoo middle mooy digg mbir middle duñu wax middle waaye middle la ñuy wax cut it in the middle and give me the half mooy dagg ko ci digg bi jox ma genn wàll gi
ok beneen baat bu ñu war a amaat waaye ci beneen liirin bi maanaam dañu koy wax ha muy ha comme ha yu ñu romb léegi nañu dem fi nga xam ne xee lañu koy liiree comme hand mooy loxo hand di nga dégg nag ñu naan hand loolu tim ba léegi am na waaye hand moo gën a bari hand mooy loxo comme ma ne give me hand please give me a hand please mooy dimbale ma mooy help me bro give me a hand here gis nga mooy dafa mel ni may ma loxo fii wolof sax da koy wax may ma loxo fii waaye dimbale ma lañ si jublu wala beneen baat mooy hang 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 ñaari exemple mën nañ ko cee am bi si njëkk mooy su ma bëggoon a wax ne génn maanaam man ak samay xarit dañoo génnoon démb dama naan yesterday I hang out with my friends mooy démb dama génnoon ak samay xarit kon hang out même bu ñu doon wax téléphone am leneen lu may def wala yow am leneen looy def nga bëgg ma wax bul coupé maanaam téye ligne bi mën nga ma wax hang on please mooy wait a moment xaaral tuuti hang muy hang on ok ba léegi ci exemple yooyu yoo xam ne ha bi xee lañ koy lire comme have moom itam da nga dégg ñaari mbir mooy have wala have bul ci am benn problème li la yitteel mooy yow na nga wax xam li ñuy wax ñu xam li ngay wax I have nothing to do exemple ma ne oh today I am at home maa ngi kër ga tey maa ngi kër ga I have nothing to do amuma lenn lu ma def maanaam I have nothing mooy I don't have anything to do nothing mook anything maanaam dara benn lañu I have nothing to do now amuma lenn lu ma def léegi ci lan la ñuy dem ci beneen step ci beneen jéego muy lan ay ci bu fekkente ni ay moo ci topp mooy i moom itam am na ñaari lecture mooy ñaari nañ koy liiree bal mën naa am lu ko ëpp mais ñu xool ba léegi baat bi ñu ñàkk jël exemple mooy bi ñu gën a jege comme hi gis nga fi hi léegi lan la ñu liir bi la ñu liir wala ay bi ñoom ñaar la ñuy boole ndax bu doon ni i bi kese muy ay bi da nga naan ay du am benn air buy génn ci sa prox waaye comme que bi da ciy bokkaal da nga naan hi exemple ma ne hi my friend how are you sama xarit na nga def namu naa la nuyu naa la ok beneen bi day delluwaat ci règle bi ñu amoon bu dee ni dañoo am 4 lettres li gën a bari ci anglais bu dee consonne moo jiitu vowel topp ci beneen consonne ñëwaat vowel bi mujj nekk i daanaka bi nekk ci digg bi dañu koy lire comme ni ko anglais di lire bul fàtte loolu comme ma ne ñu am fii baat bu am solo muy hire mën nañoo wax ne mooy embauché maanaam dama yor sama entreprise boo ma bëgg a wax ndax di ngay jël dag naan ma are you hiring wala do you hire loolu moo tax ñu bari bu ñu demee di laaj liggéey bu fekkee ne waa ji jëlut danaan leen we are not hiring now mooy ñun embauché wuñ kenn jamono bii mu nekk nag phrase boo xam ne neexul ok I hope you get a job guys beneen bi muy bu ñu amee beneen moo muy hide gis nga kon bu dee régal li ñu romboon léegi fii tim hide la ñuy liree muy hide mooy nëbb mbir hide duñu wax hide exemple ma ne bro don't hide the truth maybe mën naa wax ne bul nëbb dëgg ji wala ma ne don't hide the truth from me bul ma ko nëbbu truth mooy dëgg ñu continuer ba léegi ci ay bi fii nan lañ koy liiree bu ñu fàttalikoo ne la ñu njëkkoon a wax wala la ñu waxoon si jamono ju yàggoon ne lan maanaam bu fekkee dafa ñëw ci gannaaw benn voyelle li gën a bari duñu ko liir comme lan comme thought mais yooyu ñëwaguñ bu ñu demee ci deuxième vidéo bi dina leer léegi bu boobaa fii dañuy considérer lu mel ni bi nekkul fi comme ma ne lan high mooy lu kawe comme ma ne you won't get a high mark if you skip school doo mën a am note bu kawe de bu fekkee da ngay néglige da ngay bàyyi école da ngay dem tey suba doo dem beneen baat bu ñu amaat ñu koy lire fii mais nag exception la ndax moom amul benn règle bu ñu koy tegal mais nga xam ne noonu lañ koy lire muy fii hi bi high lañ koy lire moo tax mu nekk behind mooy ci ginnaaw exemple ma ne
don't talk about people behind their back bro. Bul wax dara ci nit ñi seen ginnaaw maanaam bu leen jëw. Don't do that wala back nuñ koy waxee jëw. Backbite wala backbite. Ok, don't talk about people behind their back. Bul wax dara ci nit ñi ginnaaw ci seen ginnaaw. ñu am beneen mooy fan xam nga bi njëkk wala ñaar yu njëkk liire nañ ko hi benn bi mooy ba mu àndee ak maanaam h ak i beneen bi ba mu nekkee ci 4 lettres fii nag dañuy delluwaat ci niñ ko mën a liiree comme bu doon français comme nga dégg bi mooy lan ma ne him mooy moom him mooy góor gi fi nekkul may wax ci moom comme ma ne bro I don't know him as well ki may wax noonu xamuma ko bu baax de I don't know that as well mooy xamuma ko bu baax comme I don't know xamuma ko bu baax mais nag góor la jublu muy I don't know him as well lu muy tolloog I don't know Modou as well waaye mënul tolloo ak I don't know Fatou as well ndaxte bu ñu ne him góor gu fi nekkul lañ ci jublu xam naa ko moom bu dee góor ma ne I know him xamuma ko I don't know him bu dee jigéen xam naa ko I know her xamuma ko I don't know her kon gis nga kon him ak her ñoom ñaar ñoo ngi aju ci ki ñuy wax rek bu dee góor la wala jigéen mais fii gis nga fii ci ay bi nuñ ko liiree he mu wër la ne am na yeneen baat yu ñu liiree noonu comme ci ay bi ci ay bi ñu koy liiree he comme his mooy lu mu moom xam nga wax naa fii lu jëm ci jëmm ji his bi nag mooy moomeelam ku góor comme ma ne I don't recognize his face bro kooku de xàmmewuma kanamam I don't recognize I don't know gis nga ba léegi day tolloog I don't know his face waaye xàmmewuma mooy I don't recognize his face bro kooku de xàmmewuma kanamam gi kon his niñ ko liiree foofu moo ñu amal solo ñu am beneen baat ci loolu bu ñu fàttalikoo ci ñi njëkkoon baat yi njëkk am na bu ma doon wax nëbbu muy hide bu dee past bi nag maanaam nëbboon baat bi mooy ñëw muy hid participe mooy nekk hidden ok I hid it under the bed I hid it under the bed I hid it under the bed I hid the phone under the bed mooy maa ngi ko nëbboon ci ron lal bi hid mooy past hide participe bi nekk hidden ok I hid it under the bed mooy maa ngi ko nëbboon maa ngi ko dencoon ci ron lal bi beneen moo boo xam ne HEI bi dañ koy lire comme hit kon fii dalay delloo ci lañu waxoon ci régal yu njëkk yi kene 4 lettres yi mooy am ab moom la ñuy mën a jàppee ne bi ci digg bi I lañ koy lire wala A wala noo xam niñ ko mën a lire bu dee 4 lettres la mais xam nga foofu waxoon nañu fa ne bu dee 3 lettres la lettre bi ci digg muy vowel boobu dañ ko lire comme ni ko France di lire comme bat bi comme ma ne don't hit him kon ñetti exemple yu weesu wala ñaari ak bi day tegtal loolu kon fii la ñuy wax muy hit don't hit him mooy bul ko dóor ok don't hit him bul ko dóor moom bu dee góor bu dee jigéen don't hit her mooy bul ko dóor bu dee ñu bari bu leen dóor waaye don't hit them bu leen dóor bul ma dóor don't hit me bul ma dóor kon nga gis exemple yooyu benn par benn ak wuute bi nga xam ne mooy nekk ci biir mais lan moo tax a jóg vidéo bi mooy hit lan moo tax waxuñ ko hi wala hey maanaam ci lecture bi muy English pronunciation bi dañuy dem ci beneen côté wala ci beneen baat bi nga xam ne mooy bu fekkee h bi da ciy topp muy nu ñu koy liire moom itam nan lañ koy liiree li ci gën a bari mooy xee xolal bu baax xee baat bi ñu njëkk am moom itam mooy bi ñu gën a miin muy hello fii waxuñ hello waxuñ waxuñ hello waxuñ hello comme ni ñu waxoon hi ak hi ci ginnaaw dañu naan hello and welcome back nuyu naa leen dal leen ak jàmm beneen yoon comme ma ne hello welcome back dal leen ak jàmm beneen moo bu ñu amaat muy nan lañuy liire baat bi
help duñu ko lire help wala help. lan moo tax mu am solo mooy ci alphabet bi dañuy wax ni i baat bi i la mais bu duggee ci moo bi ñu xool nuñ koy lire hey hey comme help your neighbors wala help me please bro help me comme give me a hand bi ñu amoon ci ginnaaw. help your neighbors mooy dimbalil say dëkkandoo waay help them dimbale leen bu dee ñu bari help him dimbale ko bu dee benn góor help her dimbale ko bu dee benn jigéen na àndal nag please. ok wala beneen moo ci wàllu nuyoo comme hi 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 bi ñu njëkk a am bu dee ni bii ñoom ñaar ñoo tolloo maanaam hi ak hey bii mooy hey bu ñu njëkkoon a am muy hi bii nag mooy hey kon fii tim comme ni ñu liree help nañu ko lire ni ñu liree hello noonu la ñu ko lire muy hey hey tim ba léegi benn la ci nuyoo yi waaye nekk na bi nga xam ne bokk na si yi gën a fës muy hey moo tax andiwuma ci benn exemple bu dul moom rek muy hey. beneen moo bu ñu amaat ci loolu muy xel xel mooy safara xel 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 mooy safara bu mu ni we are afraid of hellfire mooy ñun dañoo ragal safara. ok ba léegi ñu demaat foo xam ne ci ii la ba léegi ñu liree ko hii lañ koy liree comme here mooy fii gis nga baat bi kon hi am na fu ñu ko liree am na fu ñu koy liree hii. ok comme here mooy fii here exemple ci here mooy hereafter is the day of judgment mooy alaxira mooy bis bi ñuy àtte hereafter mooy alaxira. ok beneen bu mel noonu boo gën a miin wala boo yomb gis muy lan kon dañ koy liiree he ba léegi comme ma ne he knows what we say moom xam na li ñuy wax he knows what we say mooy moom xam na li ñuy wax he knows that mooy xam na loolu kon he ak here du bokk nag hello wala hey wala help ni ñu koy liiree fii mooy here fii baat boo xam ne dafa mel ni here ak he bu ñu demee ci beneen bi nga xam ne la ñu mujjee muy boo xam ne aw moo ci topp moom amul benn wute ndax amul ñaari lecture benn lecture la mooy hope exemple hope mooy yaakaar hope mooy xemem mbir comme ma ne we hope that Allah will forgive us we hope that Almighty Allah will forgive us our sins mooy ñoo ngi yaakaar xemem ne yàlla danañu jéggal we hope that dañu ko yaakaar Allah Almighty Allah will forgive us mooy dinañu jéggal beneen bi comme holy mooy lu ñuy màggal maanaam lu tedd saint lu tedd comme ma ne the Holy Quran is the last revelation from Almighty Allah the Holy Quran noonu la ñuy waxee the Holy Bible comme Bible ba léegi dañuy wax the Holy Bible waaye bu dee Kaaba gi mën nga wax the Holy Kaaba lépp loo xam ne dañ koy màggal da nga naan the holy mën nga wax the Holy Land exemple nga ne Touba is the Holy Land wala nga ne Tivaouane wala benn réew wala benn barab boo xam ne gis nga ne dañ koy màggal nga ne is a Holy Land holy moo tax ci feet yi xam nga suur yi ñuy màggal la nekkul ne ba fan yoo xam dañ koy nelaw de déedéet moo tax ñu naan holy days suur yoo xam ne dañ ko fonk lool muy baat yu baax muy holidays mooy ay fête mooy yi nga xam ne lañuy noppalu ngir benn affaire boo xam ne moom la ñuy màggal loolu mooy holidays bokkul ak vacation mooy vacances da nga dem pour noppalu holidays mooy fan yi nga xam ne dañu koy bañ a liggéey pour màggal benn mbir loolu mooy holidays exemple tabaski is a holiday yes korite is a holiday niki noonu friday muy aljuma is a holiday
muy bis boo xam ne bu tedd la bu ñuy màggal la. lii mooy partie bu njëkk ci lettre bi di H. bi ci toppaat comme ni mu la ko junji woon ci commencement bi ci la ñuy dem gën ko leeral indi la ay exemple comme ni nga gën ko comprendre incha allah muy TH ak la ciy topp. bye bye.